insha allah sunu xutba tey dañ ko fas yéene jëmale ci lor yi bàyyi ko ci bët ak làmmiñ jëm ci nit ki muy lu wér loo xam ne alxuraan saxal na ko waaye xadis saxal na ko ci ay xadis yu bëree bëri mbokk yi ku ne xam ne ne sunu borom dafa bind nit boole ko luy lore ak luy jariñ te loolu dafa tey bokk léegoo-léeg liy bàyyi ko ci ay bëtëb ak liy bàyyi ko ci làmmiñam jëm ci nit muy doon ay loraange boo xam ne nit bu ko bàyyiwul xel rek addunaam sépp loolu mën na ko yàq te bokk na ci baraana luy gaar nit ci addinaam ci ay jafe-jafe rawatina ndaw mi ngi bàyyi ko ci bëtu nit ñi ak làmmiñu nit ñi te ñu toll ci jamono joo xam ne ñun dañ koo ñeme lool bàyyiwuñ ko xel ñu ëpp ci ñun lépp lu ñuy def dañ koy fësal léegoo léeg sax amatuñu vie privée lépp dañ koy filma di ko istati di ko tiktok ñëpp di ko gis te xamoo ne ka koy gis ay bëtam léegoo léeg day doon gàllankoor day doon jàngoro ci yow wala aw làmmiñam ab liir buy soog a juddu sax dañ koy photo vidéo ko di ko istati te mbokk yi loolu ku ne xam ne ne ay loraange yu bëree bëri mën na caa bàyyi koo ñëw ci yow sunu borom dafa bind ci nit ci ñenn ñoo xam ne du ñëpp seeni bët dafa am lor seeni bët dafa am gaaf bu ca nekk ak seeni làmmiñ lépp luñ gis mu rafet ci ñoom buñ ko yéemee ci seen bët wala ñu wax ca dara ci seen làmmiñ rek loola gàllankoor mën na koo topp loolu nag yow nit ki war na koo xam ci say mbir nga koy nëbbu boo amee fukk na nga wane ne juróom nga am wala sax nga wane ne amoo dara rek waaye ñun dañuy bañ a am dara di wane ne nag am nañ ñaar fukk loolu lépp ay gàllankoor la ci ñun ndax nit bakkanam mooy bëgg ñaar yi ñuy wax ci moom lim sol ak rafet kat bi muy dawal ak rafet këram nga dee da koo tàmbale rek mu àgg ak étage ba ne muy yéemee lépp da koo kaw loolu yow léeg-léeg sa bakkan da koy bëgg te fekk dal gàllankoor la ci yow nit tàmbale na kër nit romb fa xool ko yéemu ko mu gaare ba faw kër ga ay ati ak sànc ba day taxaw loolu nag dogalub yàlla la gaa waaye dogalub yàlla ñaari lay am sabab yooyu mooy liy bàyyi ko ci bët yooyu ak ci làmb bi boo demee ci Jawharun Nafis Sëriñ Tuubaa wax na ne la àtteb lislaam buñ ko doon doxal kooku dañ koo war a tëj ci ki nga xam ne bëtam dafa am lor ak làmmiñam lépp lu mu soxla ñu indil ko wa yusjanul mi'yaanu haysu istahara bid-durri fi manzilihi ghayra qabara ndax kooku buñ ko bàyyee dana yàq àddina bi yëpp ba daana ku taal otoom départ def sot bu metti ci yoon bi te sot ba la ko waral mooy bët ba ko xool ak làmmiñ ba ca wax moo tax keroog Seydina Yaquba ba muy digal ay doomam ñu dem Misra di xooli Seydina Yusuf ñoom yàlla da leen a defaroon ab taal yàlla dafa defoon ci ñoom ab taal bu yéeme mooy doomi Seydina Yaqub yi Seydina Yusuf da caa gënoon a ràññeeku rek waaye ñëpp rafetoon Seydina Yaqub da leen wax ne leen boo leen demee bu leen duggandoo ci benn bunt ndax nit ñi dañ leen di xool te xool yéegi leen di xool mën na leen a lor ndax faaw ñu wax ci seen xel ñii ñoo taaru ñenn ñi sax ñi nga xam ne xaw na noo ëppal moom dañ koy génn ci seen làmmiñ bi nekkoon boobaa na ngeen dugg ci ay buntu yu teqalikoo wa duxulu min abwaabin mutafarriqa kii nag jaar ne kee jaar ne kee jaar ne ñun ngeen mën ci lori bët yi ak loru làmmiñ yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne xam ne ne yahuud yi daan nañ ko def di wax ci moom ak di ko xool ba daanaka daan na ci bëgg a loru ci la ko yàlla wàccee woon aaya bii nga xam ne siiw na lool sax ci kuy wut ngir mucc ci bët yi ak làmmiñ yi wa in yakaadu alladina kafaru la yasbiquunaka bi absaarihim mu ne ko xaw tuut rek yëfar yi ngi lor la ci seeni bët kañ ba ñu déggee alxuraan bi wàcc ci yow ñu naan ab dof nga te fekk na lépp ci yàlla la bàyyi ko ndax neexaayu alxuraan ba ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko yàlla bindee woon
sunu borom ne ko xam pour ñu lor ci seeni bët moo tax aaya bi am solo lool ci képp kuy bëgg ak mucc moo xam dañ koy jëfandikoo ci musluwaay di ko sangoo ci ñi nangu sangu wala nga koy léemu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day bët bu aay lu dëggu la. xadis bi Muslim moo ko solo jëli ko ci Ibnu Abbas te Ibnu Abbas ku jege woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne doonte nag dogal am na waaye bët bu ñaaw mën na caa ànd bët bu ñaaw mën na caa ànd. am na beneen xadis sax boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ginnaaw dogalub yàlla day lii dee ci sama xeet la ci ëpp mi ngi bàyyi ko ci bët yu ñaaw yi ak làmmiñ yu ñaaw yi. aksaru man yamuutu min ummati ba'da kitaabillahi azza wa jalla wa qadaa'ihi wa qadarihi bil anfus yaani al-ayn. ginnaaw dogalub yàlla lii dee ci sama xeet la ci ëpp mi ngi bàyyi ko ci bët yu ñaaw yi ak làmmiñ yu ñaaw yi. yow nga waroon a nëbbatu loo man ci say mbir yépp loo am bu ko wan nit ñi na nga wan nit ñi ne leen ku ñàkk nga donte nag sa bopp suñu borom ak tedd ngaam ak teraangaam na nga ko fësal ci benn côté di ko sant ndax wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis ndax yàlla nag du la teral ngay toroxal sa bopp. yàlla bu la teralee na nga jël teraanga gi def ko ci sa bopp sant ko ci waaye ci benn côté nag loo mën a nëbb nit ñi ñu bañ laa xamal na nga ko nëbb. waaye kat ba nee woon na boo bëggee mucc wala saw yoon àgg na ngay nëbb say mbir ku dof ak kuy dof doflu. wa in aradta najaahan aw bulugha munan faktum umuraka an aafin wa muntaali. say mbir dee ko nëbb loo man ndax nit ñi ku ñu xamal rek ngir saw yoon àgg lu jafe lay doon. moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo leen gisee dara ci nit ki mu yéem leen ci taar ak rafet na ngeen ca teg macha allah wala ngeen ne baarakallah waaye bu leen ca nekk di ca yéemu te waxoo leen loolu. idaa raa ahadukum min nafsihi aw maalihi aw axiihi maa yu'jibuhu falyad'u bil barakati fa inna al-ayna haqqun. waaye akka nangam yëm foofu oto ba akka nangam kër ga akka mbokk yi loolu ay loraange la loo xam ne bis boo ko waxee rek sànni nga nit ki tooke boo xam ne mën na koo gaar ci ak dundam moo tax saa yoo ko gisee rek na ngay def loolu. moo tax xadis bii nga xam ne mi ngi xewoon ci Amir ginnaaw bi nga xamee ne dafa romb nit benn soxna ci wanagam muy sangu booba wanag yi boo taxawee sa lenn yaram mi day feeñ ba tey boo demee ci àll bi sax xam nga fa bi mu ko rombee rek yéemu ca yaram wu rafet wa soxna sa ba mu génnee lammiñ wa të ba mënul ta wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kan ngeen xam koo xam ne dégg ngeen mu wax dara ci moom ñu ne de am na benn waay bi fa romboon day dégg nañ mu ne kii moom yaram bi rafet na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam woo ko bi mu ko woowee ne ko na nga gallaxndiku raxas saw yaram raxas sa làmmiñ def ko ci pot jox ko mu naan bi mu ko defee rek mu tàmbalee waxaat moo tax ab jullit war na di muslu fu mu toll ci làmmiñ yi nga xam ne sunu borom da caa def lor ak bët yi nga xam ne sunu borom da caa def lor foo toll war nga di ca muytu war nga di ko mucc tey nëbbu say mbir foo toll ngir nga mucc. léegoo-léeg da ngay gis ku départ Kaolack gii jëm Dakar da koy istati ñëpp xam ne kii mi ngi départ na Kaolack mi ngi jëm Dakar yenn saa yi bu àggee Dakar ne bien arrivé xam nga duñ koy waxee loolu à Dakar yow bi ngay dem Dakar kenn laaju la fan nga jëm bu ko defee nga bëgg a lor sa bopp xamal ne nit ñëpp te ñi lay siifar ci istati xamoo ñan lañ diw ba nga koo xam ci turam xam fa mu dëkk waaye xamoo ko dëgg xamoo lu yàlla def ci moom kon say mbir dee ko nëbbu loo man ngir nga mucc. moo tax Sëriñ Tuubaa ak li ko yàlla may lépp daan na ci muslu bu baax wa kun mu'idan lana min sarri di hasadin ma sarri fammin wa sarri ayni yàlla. xanaa day moom bu doon mucc ci bët ak làmmiñ am na kon moom ak ni mu jege woon boroomam xanaa war na ca mucc
wa sarri sihrin wa sarri xalqi insihimu maa jinnihim wa dawaati summi allahu mbokk yi ay yii mu dajale ci ñaari bayit yii baraana kuy dund lii rek moo ko gàllankoor ñu njabar ko wala ayu làmmiñ wala ayu bët wala ayu ku iñaan wala ayu ku iñaan dafa am benn borom xam bu mag dafa naa Ramadaanul Buuti la day nettali ne am na bis ku iñaan koo xam ne dafa iñaane ab sàmmkat jur ga bëri lool mu iñaane ko am koo xam ne nag yàlla dafa natt woon ci bëtam yi muy yàlla def ca lool mu woo ko ne ko damaa bëgg de nga xoolal ma jur ga ne jur gaa ko bëri bu ko defee jur ga am gàllankoor mu ànd ak moom ba ci àll ba mu ne ko jur gaa nga nele waajaa nga nele mu taxaw ne ko gisuma ko de mu ne ko gisoo ko mu nga nele ci ginnaaw garab mu ne ko gisuma ko de mu wan ko ba sonn mu ne ko waaye yow mii sa bët yi neex na di mu daal di fay jaari gumba moom ci boppam moom ma bëggaloon sàmm ba loola kon lu am la yàlla na ci yàlla musal yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimiin amiin ya rabbal aalamiin